bisimila si xibaaru marax gi li ci gën a fës rek te na ma ko jukki bokk na si njiital Pastef di Ousmane Sonko ñu évacué waat ko nag niki démb ca guddi ca suma assistance ba tax ay ñoñam ya fareek moom ca yeewi askan wi génn nag di ko amal ay message de soutien. ci loolu sax la ñuy desandi ndaxte ginnaaw bi nga xamante ni manifestant yi génn nañ rek daan wane seen naqar ginnaaw bi nga xamante ni njiital Pastef ñi nga xamante ñoo di takk der yi yóbbu nañ ko ca boobule tribunal lool nag metti leen lool ba ñu génn di wane seen naqar ba lakk rek lu toll ci ñetti bis ya nga xamante ni moo di Dakar Dem Dikk ba tax ñoom ñu génn ab bataaxal rek di ñaawlu li ni mel te di ñaax ndaw ñi rek ñu xam ne loolu seen ak moomeel la. leneen ci ponk téeméer ak ñeent fukk ak juróom benneelu édition union interparlementaire nag daal dinañ ko amal ci bile semaine bi ñu génn li gën a fës ci boobu leen ndaje mooy rek naka la ñuy def ba jàmm am ci réew mi bañ jox tamit nit ñi gëdd bi nga xamante ni yeyoo nañ ko dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. tàggat yaram lañ koy jeexale Aliou Cissé nag fësal na si suba ñaar fukk ak ñeenti gaynde yi rek war a jongante seen digg ak Mozambique dinañ ci digg ak ni mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi ak Ibrahima Mansali mi ñu teewaloon ci boobu leen ndaje mbokk yi lii lépp ab tënk la yaakaar bi boo leen taxalee tuuti. ginnaaw alxames bu tar tey mbeddu Ndakaar yi forum rek di gis ay njeexintal yu ñeel wàllum jàppante yi amoon niki démb. ci kaw loolu ñetti bus yi nga xamante ni moo di Dakar Dem Dikk daal di nañ ko taal ñeent ya nga xamante ni rek dañ ko daal di yàkkate yaxeet loolu la tax bile société daal di def benn communiqué ngir ñaax ndaw ñi ñu moytu bu yee manifestation amee ñuy dem di attaqué bus Dakar Dem Dikk bi nga xamante ni moomeelu ñëpp la ñoom ñi la sax ñu ngi ñaawlu yële acte ñu dippee vandalisme extrême te mën a sooxeel bu baax a baax li nga xamante ni moo di dem ak dikk askanu bi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Ndakaaru ngir rek rallier seeni kër ba ci seen bërëbu liggéeyukaay. démb nag ñu gis ay jàppante yu metti diggante takk der yi ak yenn ci manifestant yi ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañ leader bu Pastef du Ousmane Sonko bi nga xamante ni dafa waroon a wuyu ji ci wàllum procès bi ko ñeel digganteem ak Mame Mbaye Niang procès boobu la ñeel wàllum diffamation ci affaire Prodac moom nag mujjee nañ ko dàkkandi ba fanweeri fan ci weeru mars bi ñu nekk. njiital Pastef di Ousmane Sonko démb ci guddi gi rek lañ ko yóbbuwaat ci hôpital bi nga xamante ne nii moo di suma assistance bi fare ca cité kër góor gi bi juróom-ñetti waxtu ci guddi toftalee ñeent fukki simili ak ñaar ci la leader bu Pastef daal di artu ci lu ñeel wàllu wërgi yaramam ci ab compte Twitter nag moom nag mu ngi siy xam la ne ginnaaw bi ko takk der yi indee ci këram ci la tàmbaliwaat amaat ay miir ay mettit ci naqam ak li nga xamante ni moo di jafe-jafe ci wàllum nooyeem ci noonu la waa suma assistance doon ñëwee rek ci këram waaye nag amal nañ lu toll benn waxtu laataa ñuy yegg si fi nga xamante nii moo di këram ndax blocus bi nga xamante nii takk der yi amal nañ ko ci kër ki nga xamante nii moo di leaderu Pastef di Ousmane Sonko boobu la évacuation nekk ñaareel bi ginnaaw bi nga xamante nii amal nañ bu njëkk ba ca palais de la justice ca procès bi mu doon amal bu ko ñeel ak ministre bi la di Mame Mbaye Niang ci wàllum diffamation avocat bi di ko layal tamit di maître Clédor Ciré Ly moom tamit dañ ko daal di évacuer rek ci ab ambulance ca palais de justice ba nga xamante nii fa lañ doon amalee bi le procès ay message de soutien daal di rek jib ci parti bi di Pastef ba si sax coalition Yewwi Askan Wi ñu jëmale ko ci leader bi di Ousmane Sonko ak maître Clédor Ciré Ly bi nga xamante ne nii bokk na ci avocat yi layal Ousmane Sonko. téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaari doomu sénégalais yi bindu woon ca liste ya te fare woon ca réewum Tunisie wala sax bu Libi lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom benn sénégalais rek daal dinañu ñibbisi jaare ko ci compagnie nationale Air Sénégal ci jàppandalu jëwriñ ju ñu dénk wàllum affaires étrangères ak sénégalais ya fara ca bëtim réew maître Aïssata Tall Sall jëwriñ ji di xam le ne état bu Sénégal jël na bépp motuwaay nag ngir doomu réew yooyu la mën a yegsi si jàmm fii si aéroport international Blaise Diagne moom mi ba léegi mu ngi daal di jaajëfal rek ñi nga xamante ni ñoo di autorité tunisiennes yi ak yu libyens yi ci jàppandal gi nga xamante ni jàppandal na leen ko ba seeni doomu réew mën a ñëwaat fii si Sénégal ci fàttali rek mardi
21 février bi ñu génn njiitu réew bu Tunisie di Kais Saied dafa yëkkati woon ay kàddu yu ñagas rek daal di koy teg ci deru Afrique subsaharien ak seen doomu réew yu ñu jàpp ne ñooñu rek seen présence foofu la ci réew bu Tunisie violence lay indi ak crime yooyu les propos nag ñu bëri ñaawlu ko ba tax yenn ci doomu réewu Sénégal yi rek daal di sàkkuwaat ñibbisiwaat fii seen réew. député yi wuy ji woon ci téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benneelu assemblée générale bu ñeel wàllum union interparlementaire ak séminaire ba daal di nañ xaatim rek benn déclaration dippee ko Manama. boobule xaatim bu ñu déggoo ñeel wàllum réew yi nga xamante ne nag bokk nañ ci boobule kuréel ñeel naka la ñuy def ba jàmm ak salaam sax ci àdduna bi. ci kaw loolu ñuy ñaax bépp député ba nga xamante ni teewoon nga ci boobule ndaje ñu xool naka la ñuy def ba xeex li nga xamante ni moo di inégalité. waaye tamit xeex bépp xeetu foqatal ba nga xamante ni dañ koy def jëmale ko ci wàllum religion conviction xénophobie ak racisme wala sax li ñuy woowee intolérance. beneen engagement bu ñu jël ci bile téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benneelu édition mooy adoption des politiques économiques et sociales te ñu rek fas yéene koo tëral ci wàllum yoon bi nga xamante ne nii doomu aadama bi la ñuy teg ci kanam te ñi nga xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw la ñuy gën a privilégié. bi leen ndaje ñu amaloon ko ca Bahreïn fare ca Moyen-Orient gaawoo fukki fan ak benn jàpp démb alxames fukki fan ak juróom-benn ci weeru mars atum 2023 ki jiite pencu ndaw réew bu Sénégal di Amadou Mame Diop ak yeneen ni naataangoom teewal lañ na fa réew bu Sénégal bile délégation daal di sax daal di rek sollicité réew yu bokk ci bile kuréel ngir rek ñu daal di xool naka la ñuy def ba jàmm sax ci àdduna bi jaare ko ci ay institutions yu forte ba tax liberté ak démocratie am ci bépp citoyen. cour préliminaire 2 bu cour pénal international nag daal dina amal niki tey ci àjjuma ji ñaari mandat d'arrêt jëmale ko ci njiitu réew bu Russie Vladimir Poutine ak ki nga xamante ni moo di commissaire présidentiel aux droits de l'enfant di madame Maria Belova. ñoom nag liñ leen di toppee mooy cong ya nga xamante ni réew Russie defal na ko ca Ukraine ba tax ñoom ñu jàpp ne ki nga xamante ne nag moo di Vladimir Poutine moom nag moo tax ba ñi nga xamante ni ñoo di xale yi ak ñenn ci askan wi daal di sonn loolu. ëttu attekaay bi la di CPI nag ci ab communiqué rek daal di wax ne boobu les crimes yi nga xamante ne ni amal nañ ko ca territoire Ukraine doore ko 24 février 2022 bi ñu génn ba tax na rek Vladimir Poutine moo nekk ci responsable ci lépp la nga xamante ne ni moo di wàllum crime ci boobule cong ya nga xamante ne ni Russie amal na ko ci réew bu Ukraine daal dina niyee rek weddi lépp la nga xamante ne ni teg nañ ko ci noddam ne moom rek moom moo ko amal. waaye nag njiitu réew bu Ukraine di Zelensky moom nag daal dina rafetlu bu baax a baax boobu mandat bi nga xamante ne ni waa CPI amal nañ ko ci ndoddu Russie. bu ñu sukkandikoo ci Haut Commissariat des Nations Unies bi yor wàllum droit de l'homme nag mu ñuy xamal ne nag boobu lee songu Russie songoon rek waa Ukraine ci weerum janvier nag lu toll ci 18358 victimes nag di ay civils ukrainiens yi nga xamante ni loru nañ ci moom la ñu nemmeeku ci dernier rapport bi ñu jot ci weerum janvier bi ñu génn. wàllum tàggat yaram sélectionneur bi di Aliou Cissé nag daal dina fësal ndiki tey si suba gi rek ñaar fukk ak ñeenti joueurs yi nga xamante ni ñoo war a jongante seen digg ak Mozambique ki nga xamante ni moo di sélectionneur bi nag indi na ay coppate ci boobu les liste ba tax am na ñu bees am na ña nga xamante nag nekkoon nañ fi te bi la yoon gisuñu leen ci bi les liste ndax ay gaañu yu ñu amal Aliou Cissé nag la ñuy déglu ci fësal bi nga xamante ni daan na ko fësal yooyu la gaynde mu convoqué ci double confrontation Sénégal ak Mozambique. De la liste qui concerne les 24 joueurs concernant les éliminatoires de la Coupe d'Afrique des Nations en Côte d'Ivoire en 2024. Troisième et quatrième journée face à cette équipe Mozambique. Donc sans attendre, je vais vous donner les 24 joueurs concernés. Alfred Gomis, Seny Dieng, Morick Diaw, Youssouf Sabaly, Kalilou Koulibaly, Formose Mendy, Moussa Niakhaté, Abdoulaye Seck, Ismaël Jacob, Abdallah Ndour, Noah Fadiga, Nampalis Mendy, Pathé Ciss, Idrissa Gana Gueye, Pape Matar Sarr, John Lopi, Crépin Diatta,
Iliman Ndiaye, Sadio Mané, Pape Ousmane Sakho, Bamba Dieng, Boulaye Dia et Habib Diallo. Voilà les 24 joueurs qui sont concernés. mu nekk 3e ak 4e journée yoo xam ne yu am importance la donc di ñaan ñëpp vraiment ñu manko wuti ndam li nga xam ne dinañu qualifier fële ci Côte d'Ivoire. Mozambique nag mu nekk équipe boo xam ne mi ngi placé 2e position 4 points nañu am ñun am nañu 6 points donc mën naa wax ni que ci poule bi tey nii ñoom ñooy suñu adversaire direct donc double confrontation bi. di ñaan yàlla ñuy dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim gagné ko ci alhamdulilah rabil alamin pour que Sénégal mën a qualifier mais dina doon équipe match boo xam ne match bu am solo la match bu métti la parce que situation bu ñu nekk la ci mois de mars bi nga xam ne pratiquement suñu joueurs yi yëpp compétition yi day bëri seen i club ñeneen ñi ñu ngi jouer pour être champion ñeneen ñi ñu ngi jouer pour maintenir ñeneen ñi ñu ngi jouer pour revenir si seen i blessures donc xam naa ni que groupe bu may recevoir du groupe boo xam ne dina doon groupe bu nekk ci toppam mais gëm naa ni que dinañu war a mën a def lépp lu ñu war a mën a def pour gagner ñaari match yi am résultat positif pour que ñu mën a qualifier. wàllum tàggat yaram sélectionneur bii di Aliou Cissé nag daal dina fësal ni ki tey si suba liste gaynde yi nga xamante ne nag ñoo war a amal seen jongante mu di ñaari jongante seen digg ak Mozambique ñeel wàllum élimination Coupe d'Afrique des Nations ba war a am ca Côte d'Ivoire. yooyu les jours toll ci ñaar fukk ak ñeent ki ñu teewalal ca boobu ndaje di Ibrahima Mansale ak Aline Badara Ndiaye ñu seetaan. jàkkaarlool ak taskatu xibaar yi Aliou Cissé di sélectionneur équipe nationale bu football bu Sénégal. daal di publier liste ñaari fukk ak ñeenti joueurs ci lu ñeel éliminatoire Coupe d'Afrique 2023 fale ci Côte d'Ivoire. réponse bi ñëpp doon xaarandi choix am ci vote FIFA of the best. li ma mën a wax ci vote bi rek mooy que ci période Coupe du Monde bi en réalité ci loolu laa basé wu ci loolu laa sukkandiku pour def vote bi yàlla xam na ni que Sadio Mané bu joué woon benn simili ci Coupe du Monde bi kon xëy na débat bi. du fi am polémique bi du fi am donc c'est à partir justement ci coupe du monde boobu mën naa wax ni que ci loolu la basé wu pour def vote boobu. absence joueur local ci liste boobule rawatina champion d'Afrique ci CHAN ak moins de 20 ans yi jaaxal askan wi lool. bokk nañ ci CHAN bi bokk nañ ci U20 yi ci compétition yu ñu def may féliciter encore. Pape di féliciter Malick seen liggéey bi ñu def mën naa wax ni que tey le fait que équipe olympique bi di jouer tax na ba pratiquement Demba Mbaye ak man ñu waxtaan donc justement joueurs yoo xam ne sont susceptibles tey war a ñëw renforcer équipe A bi ñu bàyyi leen ak équipe olympique bi parce que match équipe olympique bi match boo xam ne importance la mën naa wax ni que équipe bi ñu yore nii tey Sénégal jox ko satisfaction yu rëy base bi 2012 la woon équipe olympique bi demoon fële ci moom mën naa wax ni que xëy na match olympique bi wala le fait que U20 yi ñu teelee ñu tardé finir championnat bi seen compétition bi tax ba am na jour yu bëri nekk nañ ci match aller Sénégal Mozambique te ñu war ko amal le 24 mars ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Aliou Cissé dikkaat na ci séance d'entraînement yi ñu war a amal. waaw programme bi moom lundi normalement le suñu première séance d'entraînement mais mën naa wax ni que mardi le groupe bi yëpp di teew ñuy jouer samedi dimanche di leen fi fekk ñuy jouer dimanche normalement incha allah lundi di leen fi fekk mais jàppaleen rek ni que lundi après-midi mooy suñu première séance mais en réalité l'ensemble des joueurs vraiment seront suñu disponibilité mardi la mbir mi di commencer tout ça ñu xam ni que vendredi bu soobee yàlla nañuy jouer suñu 3e journée bi fii stade Ablaye Wade le 28 nañu dem jouer Maputo di ñaan yàlla sénégalais yi ñaanal ñu parce que équipe nationale Sénégal qualifié gul. conserver lii di titre de champion d'Afrique nekk mbëbëtu équipe nationale bu Sénégal de football jongante Sénégal Mozambique doon rendez-vous bu am solo lool ngir ñu mën a décrocher seen ticket laata match retour bi dañu war ko amal le 28 mars fële ci Maputo.
ci bile liste nag la ñuy desandi ba léegi ndaxte nemmeeku nañ ci ay coppite yu si mel ni ki nga xamante ni moo di convocation John Lopy ak ki nga xamante ni moo di Pape Ousmane Sakho di ay joueurs yu yees yi ñu nemmeeku ci boobule liste. défenseur bi di Abdou Diallo nag ak Edouard Mendy bokkuñu ci bile liste. yenn taskatu xibaar yéen nañ yàbbi ci li ñu mel ñu déglu seen ay kàddu ci micro Ibrahima Mansali ak Aline Badara Ndiaye. dama xaw a mitigé li ko waral mooy dafa am ay cadre yoo xamante ne ay kàngam lañ ci ñi tey équipe bi la ñu bokk te cette fois-ci duñu compétir rawatina ci wàllu axe bi ndax Sénégal force am bokk na ci défense hermétique ak milieu de terrain boo xamante ne benn rideau de fer la. Maintenant, comment est-ce que coach va faire la composition? Il y a Moussa Niakhaté, c'est une valeur sûre. Il vient juste de reprendre la compétition parce que moi, dafa mon blessure, l'autre monta demul Coupe du Monde. Maintenant, peut-être qu'il va nous proposer Ben Père, Moussa Niakhaté ak ki nga xamantene mom moy Kalidou Koulibaly, mais de toute façon on verra. Ndax bokku na ci légui désormais identité jeu bu Sénégal. Ben rideau de fer ci milieu bi ak fi nga xamantene mom moy axe bi. Gis nañ ko ci CHAN bi, gis nañ ko ci CAN U20 bi, ça nous a réussi. Maintenant, comment faire? Face à ñoo xamantene ils vont défendre et puis dañu am ben jeu bo xamantene bu rugueux parce que c'est le style de jeu anglais. Et ñaari match la yoo xamante ne d'une importance capitale ndax Sénégal bu ko amee dootu fi nekk di def calcul dafay qualifié wu bu gagné fii à Dakar et puis à Maputo. Maintenant on verra équipe bi am na expérience yàgg nañu jouer entre ñoom et puis on espère qu'ils vont composer leur ticket au sortir de la rencontre bi war a am fële ci Maputo. Aliou Cissé bi nag ñu fàttali ni mooy première liste bi depuis Coupe du Monde ba léegi bëri na ay interrogation yi mu am. Parce que tout simplement am na ay joueurs yoo xamante ne xaaruñu leen woon ñëw nañu amoon na période bi ñu leen daan gën xaar muy Pape Ousmane Sakho par exemple nekkul ci meilleure forme am ndax temps yi ku seetaan première ligue tanzanienne da ngay gis ni ki match yu bëri ci banc bi lay nekk kuy seetaan ligue des champions africaine pareil da ngay gis ni ci banc bi lay nekk parfois sax du dugg moom période boobu lay choisir pour woo ko donc parfois tu t'interroges ndax day woo nit ki pour récompenser ko wala peut-être ay circonstances moo tax quoi peut-être blessure yeeg yooyu noonu donc andi na ci ay tontu yoo xamante ne doyuñu mais moom moo am l'attitude boobu noonu ki gis aussi ay joueurs yoo xamante ne Habib Diallo par exemple mi dellu ci sélection alors que raté woon na Coupe du Monde bi il était pourtant en pleine forme j'espère que bi yoon bu ko woowee dina ko may chance am parce que Habib Diallo vraiment xaw na sooxee ci mbirum chance am en équipe nationale parfois da ngay foog ni joueur complément la rek quoi beneen jàngat bi peut-être mooy benn joueur bu important boo xamante ne équipe nationale U23 soxla na ko te équipe nationale U23 day waaj a jouer match bu important contre Mali double confrontation muy John Lopy exactement ñu war a mu sélectionné ko fekk équipe nationale U23 peut-être moo gën soxla. ñu ngi jógee gagné CAN U20 gagné CHAN te yaakaaroon nañu am quelques joueurs locaux ne serait-ce que pour cet aspect promotion ou suñu championnat local ñëpp ñu ngi ciy jàpp moom tamit faaw mu jàpp ci vraiment su fekkee da ngay woo ay joueurs yoo xamante ne Europe la ñuy jógee pour ñoo teg leen ci banc wala sax pour ñu bañ a bokk ci feuille de match bi mun na doon ay joueurs locaux ñu am ay statut international loolu tamit day indi prestige am ci petit championnat local. lii la leen indiloon ci ay xibaar di leen jaajëfal ci topp bi rédaction bi dina fi dikkaat léegi ci kàllaamay nasaraan ak Henri Sène laata loolu ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm te di ko sàkku si yéen wasalaam.